bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimi wa ummati wa sallama tasliman. kon donc ci sant nga ñaan yàlla di soññ ñëpp ñoo xam ne rek koo xam ne maay sa jëwriñ ci maay sa ko képp koo xam ne maay sa jëwriñ te yaakaar si Darou Assane maa ngi ñaan nga jàpp ci sa kem kàttan loo ko mane nga jëfe ko ni man danaa joxe 100,000 incha allah foo yàlla doole ñu ngi koy sant ñu ngi sant nga ñaan te di rafet te di rafetlu daal waaw jërë ngeen jëf. yow gewalum ndaam Basiiru Lo ndaam jógal wayaan maam Daaru Asan Njaay yow gewalum ndaam Basiiru Lo ndaam jógal wayaan maam Daaru Asan Njaay taala barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fu ngeen fi man di ne ak ci réew mi ak bitim réew di yëkkati kàddu nag tey ci sunu turu bopp ci jotaay bi ak boppi taalibe yi ñu toogal di waa daairatu ahibaa Cheikh al Hasan radiyallahu anhu di mbooloo mi nga xam ne ñooy mbooloom sëñ Darou Assane moo xam nag sëti sëñ Darou Assane ak i sëtaatam ak i taalibeem waaye sax ba ciy soppeem nag ndax moo tax ñu tudde ko ahibaa Cheikh al Hasan kon jéggi na sët yi ak sëtaat yi waaye jéggi na yi taalibe yi kon képp koy soppeeb seen Darou Assane rek yaa ngi ci biir loola ñu jublu ci ak yaatal ak ubbi ndax mbirum yàlla dafa yaatu daj fépp kon ko cay woote war ngaa ubbi say bunt ci wàllu yépp ngir ku bëgg a tàbbisi ci yërmande yàlla man caa bokk mooy li Cheikh Saalihu ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu anhu daa jàngale rek ni moom du fekk lu yàlla yaatal mu di ko xatal kon tur wii biñ koy wut di ko tudde mboolem sëñ Darou Assane kon loolee lañ ci façon xam ni sëñ Darou Assane nitu yàlla la ko fi nekkoon bokkoon ci ñi jëkk a topp Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu bokk ci ñi gën a ràññ ko ci gannaawam bokk ci ñi ëpp aw tur ak mbooloo ci gannaawam waaye nag tur wi di tur wu rafet boo xam ne mu xam ko ci jaamu yàlla ak wéetal ko ak gëm ko waaye xam ko bu baax a baax nag ci topp ngirum Cheikhuna Ahmad Xadim min fi xàll ngir jaam yi man cee jaare ba àgg ci sunu borom tabaaraka wa taala ci nam gën a jàppande muy ab tariqatul muridiyya kon nag mbooloo moomu ma wax ñenn nag ci ñoom di seeni ndaw ñoo toog nii ci sama kanam ngir liggéey bi ñuy liggéey saa su ne ñuy seet lépp luy gën a yéwénal liggéey bi ak di ko gën a jàppandil ñu di ca taxaw waaye di ca fas yéene ànd ak ni ma ko waxee woon ci ubbi bunt yu bari képp ku bëgg a ànd ci liggéey bi rek mën a am foo jaare ndax tëjuñu benn bunt kon nag muy jaayante buñ yëkkati ngir am luñ soxla lu soxlaal kër gi ndax xam nañ ni kër gi kër la gu bari ay
bis ak yëngu daa bokk ci kër yi nga xam ne dañoo am yëngu yoon wi noonu la demee sëriñ bi mbiram moo demee noonu am na kër yooyu seeni yëngu taxul mu bari waaye que sëñ Darou nag daa bokk ci kër yi nga xam ni dañ leen a miin ràññee leen ci ay yëngu waaye loolu nag mbooloo mi moo ñu toll laaj ko ndax képp koo xam ni mbooloo dañoo topp ci yow ngay kilifa te mbooloo ma takku danga laaj léeg-léeg nga dajale mbooloo ma wax ak ñoom fàttali leen li leen boole te mooy yàlla ak yonent bi ak Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu ak seen Darou Assane mi suñ njiit ci loolu waxtaan ca ñoom fàttali leen sant leen ca la rafet delloo si leen nit ci li nga xam ni mooy dëgg di nga demul yàlla ndax loolu rek lañu ànde rek ngir mën a àgg ca suñu borom ñun ñëpp ñu am ndam ñun ñëpp kenn ku ne la nga doon sàkku ci sa borom nga am ko muy ki yilife ak ki yilif yëpp gërëmul yàlla rek la ñuy sàkku sëriñ bi bu naan taalibe bi kaay def nangam muy lu baax ma ngay sàkkoo jariñ taalibe ba waaye ma ngay sàkkoo jariñu ndax looloo di liggéeyam te son borom ni sëpp ñëpp sàkk ñëpp moom ñëpp loola da cay fay sëriñ ba ah taalibe ba it bu jëfee dañ ko sëriñ bi sant moom itam ca la yokkoom ne ca la dollikoom ne ca la kaweem ne fa son borom tabaaraka wa taala kon loolu nag mooy tax ay ndaje ak jotaay mel ni léeg-léeg ñu di ko baril waaye lay secret ba dëgg-dëgg kilifa gi mën a wax ak nit ñi ndax bu leen dajalewul du mën a wax ak ñoom mënoo fekk kenn ku ne fan na ngay wax ak moom waaye buñ dajee nag yenn kàddu rek lay doon day jàppandi da ngay wax dangaa mel ni koy wax ak kenn rek waaw bu doon ay millions ngi nit it bu doon kenn ka la ngay wax ak moom rek ngay wax ak ñoom kenn kàddu bi rek kon nag njaboot gi dem ba gis ni mbooloo yooyu bu ñuy tase dana laaj lu leen di tiim ngir dox seen digganteek taw bi bu dee waxtu taw waaye di dox seen digganteek naaj bi bu dee waxtu naaj loola nag mooy kon baas bi ñuy wax ñu yëkkati ko nag ni dañ koo teg ci ak jaayante waaye kenn ku ne rek kon ñu way seet ci sas yi ñu topp la nga man nga doxee noona du teet nag lu waaye mën a gannaaw loola rek nga def ko moo xam lu tiim loola wala lu ko suufe kenn du joxe daal ñu ni la duñ ko jël ku joxe sa 1000 francs jël ko joxe sa téeméer jël waaye ko joxe sa million ñu jël ko joxe lu ëpp million 10 millions yi ñu jël kon xëy na bu ñuy tobbi ay sas dañuy jublu rek mbir mu ne nga teg ko ci programme kon loolu lañ ci jublu waaye yéemuñu lenn xeebuñu lenn kon daal loolu moo doon jotaay bi rek lu baax nag moom mu ngoogu buñ xasee ubbi buntu bu baax daal kenn ko ne way xool lu la loola jaral ak loo ca soxla rek nga jëfe noona te yàlla dong mu tax nag suñ doom moom du jaawale dara umpi ko kenn ko ba daa wut ay malaaka ñuy seede suñ lépp te fekk moom xam na lépp ba noppi waaye nag mbir mu ne mel ni da koy teg ci programme boo xam ni nit ña dañ cay war a mën a roye nu ñuy def teg ko ci programme day mel ni mën nañoo wax ni yu bari ci doxalinu suñu borom njàngale moomu da ciy feeñ kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu àggale ko te lépp lu ñu yëkkateeti rek yàlla suñu borom jëkk noo may nag lu ñuy yëkkati nay lum gërëm bu nu mayee loolu ba noppi lu ñu yëkkateeti kon yàlla na ko jàppandil
te àggale ko fu kawe seen jot. waaw jërëjëf kon ginnaaw bu ñu leen sante gërëm leen nuyu leen rafetlu bu baax it jéego yi ngeen dox baag si fii ci ñun di ci sant yàlla bu baax di ci jaajëfal sëñ Darou Assane muy tànk yoo xam ne it am na solo lool solo si moom foo ko takk rek weesu na ko ñu am ca kontaante lool nag a xol bu sedd guy waaye li ma wax léegi rek ku mel na ñun ku jaar ci sëñ Abdou jërul ngay jaar ci ñun ndax ñun dañuy topp rek ci ginnaawam fu mu joxañ rek ñu yëm foofa kon dikk ngeen dikk fii it seenu mbaax rek la waaye ñun ñu ngi ci ginnaaw sëñ Abdou ma rafetlu bu baax nag ni ngeen ko waxee dégg nañ ko ni daan ko ni jafe it incha allah ku yaakaar Cheikh Mor Talla yi daañu ko digal kon ndeem ñi ngi koy jël te dana war ñëpp daañ ko dégg ñi ngi digal ku yaakaar Sëñ Talla loo ca mën nga def ko ca ñu nit luñ ca mën daañ ko def nan fexe daal ñun ñu yaakaar Sëñ Talla buñ ca kenn man ndax bu Sëñ Talla doon dund yaakaar naa kenn ko ci man ba mbir mi tàmbalee ba tey lenn loon cay def lu dul ne Sëñ Talla ci jiitu te kenn mënu ko ci amut kon ñun foofe rek la ñuy nekk fa la ñuy lekk fa la ñuy nekk looy ku yaakaar Sëñ Talla incha allah sunu loxo dana ci damm daan ci def suñu kem kàttan dem soog na yàlla yàlla na yàlla defal leen ci ndam. lii ngeen di wax ba ma ko dalee wax mbirum bâche bi. boobu li xool dañ ko doxal. ba at bañ ko njëkkee luyee. boo laa ko doon wax ne mën naa ñàkk. waaw kër gi xëjuñu ci dara. lu jubloo def rek mën nañ koo def. waaye da ngeen matal ba desal. alhamdulilah incha allah da ngeen matal ba desal. naa jox fukki junni. naa ko joxe. incha allah bu soobee sëñ. jërëjëf Ndiaye soo suñu door dinaa ko joxe danaa wax it samay jëwriñ. ñi taxaw si. amiin Ndiaye. ci barke Sëñ Tuubaa. ci barke Sëñ Tuubaa. barke alxuraan. amiin xasee yi ñu koy bot. amiin amiin dañ leen ko delloo di siyaare sëñ bi ngeen jóge ñaan yàlla yàggal ko fi te boole ñu fi yàggal te defal ñu ndimbal lu ñu jëkkoo ndigal li ngeen sëmb it nag Cheikh Abdou Khadir wax gis naa ko ci vidéo yi yàlla ñu yàlla jàppandal lépp yàlla xadim mu sotti ci loyet ñun ñëpp ñu bokk ci ñu murloo ko yàlla xadim loolu daal mooy samay kaddu ko lépp loo xam seen xarit joxe na ko daal xam naa danañ ci def nañu mën ak lu ñu mën incha allah taala loolu mooy suñu wàll xam naa lu ñu joxe tey dañ ko mën a yor waaye rek loolu daal mooy sama kàddu moom lépp loo xam ne Cheikh Abdou Khadir joxe na ko wax na ko te joxe ko ndigal dañ ci def lu ñu mën ak lu ñu mën incha allah taala murid yi jóg leen déglu ma wax leen lu leen bégal yéen ci sëñ Assane Ndiaye su ngeen xerawloo ne cell dégloo Serigne Basir Lo wayaat Assane. ñoo ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax ci jóge yi nga xam ne moom ngeen di dox ci kër Sëñ Darou Assane muy guddeeg bëccëg waxtu wu nekk ba tey ngeen jëm ci liggéey bi muy yokk liggéey bi muy wut bâche bi ngeen di wut nii dégg nga yal neen ci yàlla defal ndam te def ci jàppandi bu baax man nag bâche bi ba ma ko dalee xalaat di ko wax yàgg na lool at mun defee bâche bii rek ci màggal gi rek danaa ko fàttaliwaat xam ne que Sëñ Darou Assane war nañu mën a am seen bâche bopp bu mag waaye waruñu dem di luyee ji kon loolu ban ko war a def xëy na loolu yàlla da koy door a tudd nii waaye ban ko waree am yàgg na li ma ciy dolli it mooy ban ko waree soññee yàgg na xëy na ñu ngi koy door a soññee waaye buñ ko yàkkamti nañ fexe ba am liñ bëgg mbir boo ko tàmbalee da ngay fexe ba am la nga bëgg bu ñu xoolee juróom fukki mètres yi nga xam ne doy na nga xam ne moom ngeen xalaat defe naa guddee juróom fukk yaatoo fukk ak juróom bu ngeen ko xoolee da nga xam ne moom li ngeen ci bëgg mën ngeen ko ci am ñu bañ ko yàq ba mu mat te bañ a jël aw dagit rek loolu ne tàmbalee ko
buñ ko tàmbalee ba mu mat ba nga xam ne liñ bëggoon a am nañ ko xam nga mbir moom boo ko tàmbalee da ngay tàmbali rek yàlla na ko yàlla matal ni ngeen ko bëggee ci xayma ngeen ko xayma juróom weer it suñ dër suñ dër moom wax dëgg yàlla mbooloo mën nañ lu ne te mbooloo moom mooy doole buñ takkoo te kenn ku nekk jëf ci war naa mën a mat waaw war naa mën a mat waaye nag buñ yàkkamti ñu itam bay wut aw dagget nañ fexe ba lépp mat rek kon ñu ngi loolu sant nañ ci te sawar nañ ci te ñu ngi ciy soññ it mboolem koo xam ne ñooy sa jëwriñ ci liggéey boobu liggéey suñ dara seen boobu yi bu ndee ba mën ko yokkaat sax yokkaat ko rek waaw waaye lu mel nii moom daa bokk ci liggéey bi waaw kon nag ñu ngi ciy soññ ñëpp rek koo xam ne ñooy sa jëwriñ muy ci réew mi ak ci bitim réew muy mag ak gone dégg nga góor a jigéen mag a ndaw ak foo mën di nekk liggéey boobu ñu ngi la ciy soññi ku ko mënoon yow dong it def ko waaye ñu ngi leen ci soññi bu baax bu duñ ci kenn man kon ne ñu ngi loolu ñu ngi ci sant bu baax di ci gërëm bu baax. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu Cheikh Irada di jëfe ndigal waaye li mu wax yaakaar naa mat na sëkk te matale na yaakaar naa mënees na cee jàpp li mu wax ne it ne daana ko soññee ak di ci waxtaan wax na maanaam loolu moom lu am la day fekk na li mu ko waxee nii rek lu suñ boroom subhaanahu wa taala na ma dagal moom da ko wutal ab app xëy na dañuy rafet njort ci ne app bi day doog di jot wala daa jub si waaye yaakaar naa ci xeli taalibe yëpp ci xeli waa kër gi yëpp lii mi ngi ci seeni xel tey lu jaadu la lu war a am la te lu mën a am la mbir nag bu ci ñett yooyu dajee ña ko seq mooy ñu dox jëm ca rek buñ ko defee incha allah lañ ca bëgg danañ ko ca am kon ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu sëñ Cheikh di soññ mbooleem dañ koy tàmbalee sax ci mbooleem lu aju ci ab jullit te bëgg lu baax kuy ab jullit te bëgg lu baax te yaakaar ne lii boo ci defee saw ñaq da nga ca amee suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi la ci tàllal loxo waaye rawatina nag yoonu murit waaye rawatina waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye waaye nag rawatina waa kër sëñ Cheikh Faty Sylla ci pàkk bii nga xam ne nii moom la ñuy waxee ndax moom de da daan wax ne lépp loo xam ne nii dañ koy def di ci tudd kër sëñ Darou Assane te sama yëfi bopp teew nañ bàyyi sama yëfi bopp te dem ca la ñuy wax di wax sëñ Darou Assane ba loola mat ñu doog di dellusiwaat ci sama yëfi bopp loolu moom mbiram la woon kon yaakaar naa bu ñu yëkkatee lu mel nii njaboot gi bu fekkee ñu ngi fàttali ko loolu yaakaar naa kenn wënu leen cee man ci gaaw ga ci matal ga ca pësteef ba ca lépp loo xam ne nii dana tax mu gaaw a yemb loolu yaakaar naa kenn waru leen cee man kon loolu sëñ bi mi ngi leen koy dénk ñun taalibe yi te duñu ko bàyyiloo xel te xam ne sëñ Cheikh Faty Sylla de ci kër gi maanaam gidd la woon maanaam koo xam ne nii daawud wax dem leen ba def la ngeen di def ñëw déedéet danaa leen nañ dem defi ko ñëw lépp luy daan ñëw ci moom it da koy delloowaat ci mbooloo mi xalaat ba jàpp ne nii rafet na ñu andi ko ci moom du tee nag la nga xam ne ni gis na ko ca lu ñu war a wéyal mu wéyal ko la nga xam ne gis na ko ci lu ñu war a jubbanti mu ne dem leen waxtaanaat ngir jubbanti ko noonu la daan àndee ak nit ñi sëñ Cheikh mi it noonu la fas yéene àndee ak ñoom waaye ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu nekk daal ñu ngi ciy soññi ci tàmbale ci sëñ Cheikh Irada mii nga xam ne mooy kilifa gi ak sëñ Cheikh Mbacke mii nga xam ne mooy rakam ak mbooleem ñi ñu seqal kër gi ci njabootu sëñ Cheikh Faty Sylla waaye ak mbooleem taalibe yi ñu mën cee tuddi Makumba mi nga xam ne mi ngi teew ci jotaay bi ak ñeneen ñi des ñëpp ñoo xam ne liggéey bii nañ jàpp ne suñu liggéey la kenn waruñu cee jiitu kenn waruñu cee mujj kenn waruñu cee man kenn waru cee gën a gaaw kon loolu ñu ngi koy soññe bu baax a baax a baax kon xam naa kàddu yi kon du jër guddal li ñu tege mooy comme li ma imaam di wax ñi nga xam ne nii ñoo bokk di sëti sëñ Darou Assane te xëy na ñu tànn ñu nag suñu Cheikh Mbacke ñu war leen a soññ ñooñu ñu ngi leen a bàyyiloo xel liggéey bi ba agsee ci seen i nopp ñu jëfee ko ci seen i cër ndax liggéey bi rek loolu lay jariñ te bu ñu liggéeyalee sëñ Darou Assane ba noppi ñu baas mbooloo mépp teew ca baas ba ñu waxtaan ba àgg nga dem sa kër tëdd la wa sa ndeyjoor mu leerale baas bi bu ñëpp defoon na yow baas bi du sampe boobaa loolu rek day na yeddaange maanaam dañuy wax ne mbooloo boo bëggee xam yaa ngi dox wala doxoo seetal yow sa xel ak sa xalaat ak sa doole ak sa doxin ca mbooloo ma fam ca toll
bu la leeree na nii nga def bu ko ñëpp defee yëf yi ca kanam la jëm xamal na yow yaa ngi ci aw yoon waaye boo xoolee gis na nii nga def bu ko ñëpp defee dara du sotti xamal na yow doxoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaay géwal bu dee way na way ku dul mooy te yaatuwaay mooy ne sëñ Asen Njaay ko kaa di jàmbaar ju doon nu jàmbaar jëfam rafet kaar moom sëñ Asen Njaay mu ñàkk caaxaar te yàggaw yoon mos la jëfum neen moom sëñ Asen Njaay juddu ba rëy na jikko jaman na te jëf ja rëy na moom sëñ Asen Njaay njaree di maamam diina ngoroog jom li lay cosaanam yéem na Asen Njaay deesu ka gàkkal deesu ka tuutal yàlla ko waajal moom sëñ Asen Njaay bam nee bëreet jóg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi soppey Sëriñ Daaru Asan ak njabootam ak taalibe yi noo ngi yëkkati sunu kaddu di leen nuyu ak foofu waaye mën a toll ci barab ak jamono ci kaw suuf di sant sunu borom tabaraka wa taala di sant Cheikhul Khadim waaye itam di sant Sëriñ Daaru Asan mi nga xam ne nii mooy sunu buntu ci lislaam di sunu buntu ci Cheikhul Khadim yéen mbokki taalibe yi ngeen xam ne itam yéen a teew fii tey fii subhanallah andeeti ay kaddu ak yéene ak i nos yoo xam ne yëpp ay njariñ la na ma ko daan doone noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm jotaay yu mel nii njëkkewuñ ko tey lu yàgg la yaakaar naa bu ñu waxee sëñ Mbakke Awa ak léegi wax sax wala sax la ko jiitu ci sëñ Abdou Razak ni ko sëñ Xaadim Imam waxee mi ngi bëgg romb fanweeri at yoo xam ne nii mbooloo mi ñi nga àndandoo ci seen yéene seeni xalaat yu rafet seen xam-xam ak seen pas-pas ngir li nga xam ne nii moom la Cheikhul Khadim andiloon adduna bi te suñu borom tabaraka wa taala wala woon ci Sëriñ Daaru Asan mu àndoon ko ba cër yam ca am mu am ko ca loole ngeen taxaw ci feeñal ko wala dundalaat ko ci ni nga xam ne nii na la ko mag ña doon doxee diggante Cheikhul Khadim ak Sëriñ Daaru Asan ak njabootam yi fi jaar yëpp ba agsi fii ñu toll tey jii kon loolu su ngeen ñëwatee jéego yi ngeen jotoon a def nga xam ne leen lu ci nekk ay xalaat la di ay sumb yoo xam ne nii sumb wuñ sumb ba mu daanu ñu sumb weneen teg ca ni ngeen ko waxee ci li mujj rek moo di ne sumb daare alxuraan ji nga xam ne nii ci centenaire Sëriñ Daaru Asan lañ ko mottali gone yaa ngi fa di jàng sumb jumaay Daaru Njaay Njaambur gal nga xam ne moom itam julli nañ ko ca ginnaaw ca weer wala ñu génn tey jii ngeen sumbalaat Sëriñ Daaru Asan ab bâche boo xam ne nii bu daja amee mbooloo mi daja fa ca année bi nga xam ne nii dana dëppoo ak jamono ji loolu day nun noo ngi koy rafetlu di ko gërëm te ñaan suñu borom tabaraka wa taala ni ngeen koy yéenee sumbe ko ni xalaate ko ni loolee suñu borom àggale ko ba am na coleet te itam ñu sumbaati yeneen sumb adduna moom noonu lay doxe ay xalaat yu rafet ay yéene yu rafet mbooloo ànd ko bokk pas-pas bokk yéene jóg dox jëm ca sumb wu daanu
ñu sumb beneen lu fi taxaw looloo ko taxawal kon ñun jàpp nañ ne yéen nga ci yoon wa loolu itam ñun de loolu rafetu rek lañ koy def kon daanaka wax ji moom mën naa gàtt ndax nag lépp loo xam ne ni nit ki da koy def fanweeri at ak lu topp loolu kon wax dëgg yàlla da koy tari waaye daanaka ab bind bu bees amatu ci ñi ko seq ñëpp itam tubarkalla macha allah dégg nga di borom pas-pas di borom yéene yàlla na leen suñu borom dëgëral ci taxawaay bi ba defal leen ci ay ndam yu kawe kawe ndax itam nag kat Serigne Darou Assane lii nii pàggu téef la boo xam ne nii la Serigne Seexul Xadim waxoon ne nañ koy yóbbu ca penku barab ya ndax mooy imaami barab yi loolee ba suñ jonte ji rek mooy feeñ doxin wi ak takkatoo gi ak passé bi ak taalibe gi adduna bi rafetlu nañ ko mboolem koo xam ne nii yaa ngi ci biir yoonu murit rafetlu nga ko kilifa yi seere nañ ko yaa noonu Seexul Xadim ci keppaaru Seexul Xadim seere nañ ko taalibe yi seere nañ ko kon loolu mat a sant yàlla la fas yéene mu dox jëm ca kanam mu nekk koo xam ne ni jamono bu ne fu adduna toll muy wane yoon ci liggéeyub lislaam di wane yoon ci liggéeyub Seexul Xadim bi jazakumullah xayr kon loolu itam buñ ci daanelee ci ay cant ak i ngërëm ak i soññe itam noo ngi dellu si nag di soññu njaboot gi ñëpp ñi nga xam ne nii lépp Serigne Darou Assane la waaye ku ci nekk nag am nga buntu ci Serigne Darou Assane boo xam ne nii dégg nga foofa mooy sa buntu nga jaare ca kon képp koo xam ne yaa ngi may dégg te yàlla dogal man kat may sa buntu ci Serigne Darou Assane wala nu bokk Serigne Darou Assane may sa kilifa maa ngi leen di soññ ci liggéey bi kenn ku nekk def ca lu man ak lu mënul ba ni ko mbooloo mi bëggee ni ko Serigne Abdou Khadir bëggee maanaam mu amee ko ni nu amee ko ni ba nu sumb yeneen sumb ndax liggéey bi moom du taxaw jamono bu nekk rek dañ ciy nekk tey ñaan yàlla luñ ci sumb itam rek mu àgg nu sumb leen yàlla nañ ci fekkee sumb yu baree bare ci darajay Cheikhul Khadim ci darajay Serigne Darou Assane kon mbooloo mi képp koo xam ne nii yaa ngi dégg samay kaddu te di soppee wala ngay koo xam ne nii dégg nga da ngaa aju ci nun ci buntu ci nuy sa buntu ci Serigne Darou Assane liggéey bi maa ngi lay soñu nga def ci sa doole def ci sa xel def ci sa ñaq def ci sa wërsëg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu li lay cosaanam yéem naa seen njaay deesu ka gàkkal deesu ka tuutal yàllaa ko waajal moom Sëñ Asen Njaay bam nee bëreet jóg ba nim defee mag lum def mujj jag moom Sëñ Asen Njaay moo rafetoon xel te yaatoon xol mës la xaccoo pal moom Sëñ Asen Njaay da doon na dëggu te yoon na moo ko diraam di suuko fadam Asen Njaay tabla bu teddoo